asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di ziare bu baax di ziare waa Jàngat TV di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha moom Serigne Bachir moom Serigne Touba mu yàgg fi lool te ànd ak wér mboolem li mu bëgg a liggéey Cheikhul Khadim mu àggal ak coobareem te ba kenn bañ ko àggal ab liggéeyam ci barke Cheikhul Khadim ñu ngi fii ci daara ji Touba Typ ànd ak suñu jëwriñ suñu kilifa Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne tey moo bokk na ci ñi représenté dongay ahlu tarbiya donc koy ziare baax mu wax ñu ni liggéey bi doxee fii ci Touba Typ ak daayira bi nga xam ne mooy seen daayira bi nga xam ne ñoom ñëpp ci daara ji fi ñu taxale ñëwoon ba am ngërëmu Serigne Touba Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay ziare bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant subhanahu wa taala julli ci alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba di wax ni nga ko waxee di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ba lim naa liggéey Serigne Touba ma def ko ni mu ko bëggee tey yàlla ñu dimbali boppam bañ bokk ci ñi muy liggéeyloo tam nangu ñu suñu liggéey comme li nga laaj fii tey fii fi Typ ak ñi nga présenté daara ji ahlu tarbiya mooy ñi nga xam ne donga yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara Cheikh Mamadou Mountakha di ko liggéeyal li ci gën a ngërëm Serigne Touba ak taalibe yi yëpp yi nga xam ne jotu ñoo jaar ci daara yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne it ñu ngi bokk ci yeneen i kër xam yemuñu ci kër sëñ Basiru rek ak mbokki jullit yëpp ndax am na yeneen mbokk yoo xam ne ñu ngi bokk ci yeneen kuréelu diine yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te am nañ ci ahlu tarbiya bokk nañ ci gën jàggaat ahlu tarbiya mooy képp koo xam ne yi teewoo ngaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy daa'iratul tarbiya wa targhib li kulli man yaxtamu bi xidmati Cheikhil Khadim loolu tënku liggéey fi Typ nag mooy li nga gis lenn ci ñun ndax fii dañ ko def ay xaaj bi nga gis fii mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ yi doon waajal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey ba xaaj bi ci des ñi nga ca biir liggéey ba comme ne ko ñëpp defee ci liggéey ba kon ñooy daa'iratul tarbiya wa targhib li kulli man yaxtamu bi xidmati seen kon taxawaay boobu la ñu am fii Typ fekk fii suñu mbokki donga ndax liggéey bi ëpp li ñuy liggéey fii suñu mbokki dong ñoo ko liggéey ndax masal lañ ko waxee am na fi ay tool yoo xam suñu mbokki dong yi nga xam ne ñoo fi nekk di muruti ba léegi wàccagul ñoo ko def ak yeneen mbokki teel bi nga xam ne ñu ngi ci tund wi muy tooli àllaat way ñoo ko def kon loolu la ñu ànd maase yan loolu ko fii Typ fas yéene nekk ci liggéey boobu incha allah waaw Cheikh Abdoulaye ku ne xam ne Typ daara la ko suñu Mountakha di waxee tey jii bëri na ci ñoo xam ne ku ci mel ne yéen ak sëñ Pape mi nga xam ne jaar nañ ci keppaaru sëriñ bi nekk fii ba tey jii ñu ànd ak seeni soxna ñëpp ñëw mu doon mbégte moo xam ne dafa neex lool nga dajeeg sa mbokk donga yi nu ngeen dundee bis boobu ngeen dajeeg gaa yi donga yi xanaa ni ko yéen salaay sala waxee woon ne jullit ñi ñu ngi mel ne ab tabax birig bu nga day jàpp ca morom birig ba tabax doo ko am donga yi pas-pas boobu la ñu am yëg-yëg boobu la ñu am fu heure bu ñu dajee kenn nga day jàpp ne boo àndut ak sa mbokkum donga mi li nga bëgg doo ko am wala li nga bëgg a liggéey suñu doo ko def kon mbégte moom la ñu àndal soppante googu bëggante googu rek la ñuy ak lépp rek di ci Sëriñ Mountakha rek waaw Cheikh Mountakha moom ku ne xam ne ni mu mel ci yoonu murid Cheikh Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Touba Khadim Rasoul comme ni nga waxee rek di ñaan li nga xam ne li Serigne Touba séddale yàlla bu ko kenn ëppale mu àggale ab liggéeyam ci barke Serigne Touba ànd ak suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñooy suñu soxna yi suñu yëpp la ñoom macha allah kenn ñoom ñooy dem jàmbaar lañ lool ci waar wi ñoo féetoo wàllum cin yi ak yooyu ko ne xam ne togg ni mu méttee waaye dañ ciy defee yéene ak bëgg-bëgg te defe naa ne li ma waxoon léegi sëñ Touba moom du naxee sëñ bi loo muus doo ko nax waaye loo dof tamit du la nax daan na wax naa ak a neexoon ma def sama jëmm yi ñaar ngir benn bi mën a liggéey borom ji ndax ma am sama tooy ba bopp kon sëñ Touba du naxee te yàlla xam na ne liggéey sëñ Touba gisuma kenn koo xam ne yaa ngi ci woon ba jógee ca say morom dara raw ala kulli xaalil loo ñëw da nga leen raw ci kore kon nag sant sëñ Touba baax a baax bi ñu booleeg Sëriñ Touba bi ñu boole ci boppam ndax li sëñ Mountakha wax rek sëñ moom daanaka maanaam farlu taxu nga bokk ci lu doon coobee sa borom nga nekk ci la kon di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ko ñaanal suñu gaay yi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ nekk ay référence ndax koo ci gis lu yéene rek lu baax la yéene bu sañoon li nga am li mu am ngay am mooy ngërëmu Sëriñ Touba alhamdulilahi rabbil alamin nag mosuñu leen gis ci loo xam ne neexu sëriñ bi te foo leen fekk ñu ngi ci keppal sëriñ bi bu liggéey jotee ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak seen i soxna ñëw ci liggéey bi bu leen neexoon bu ñu jógee ñoom rek ñu jóg bàyyi soxna yi ci njaboot ko waaye dañuy ànd ak njaboot ko ak ñëpp tey seen i kër amaana ñu bëri dañ tey seen i kër ñëw lépp da ngir yëg-yëgu sëriñ bi te yàlla xam na ne sëriñ bi ngi leen bàyyi xel
ci lu bëree bëri ndax bu toogee wax ak ñoom da ngay xam ne ñii bàyyi na leen xel defe naa ne gis naa fi doomam Cheikh sëñ Mamour Mbacke ñëw na ci liggéey bi ak ñu bëree bëri ñi nga xam ne tey bu fekkoon ne ñoom ñii bu ñu xewlee da nga fi gis sëriñ sëpp te doomi sëriñ bi ñu toog ànd ak ñoom ci liggéey bi bu fekkoon ne li ñuy def gëmuñu ko wala amuñ ci ndigal amaana ñooñ duñ ca teew waaye ñoo fay njëkk ñoo fay mujj kon di ñaanal seen jëwriñ yi nga xam ne mooy sëriñ Ndiaga Seck bu suñu lépp mooy itam ak soxna Khady Cissé moo jidee soxna yi sëriñ Ndiaga Seck moo jidee góor ñi di ñaanal lépp li nga xam ne am nañ ko yéen liggéey sëriñ bi yàlla na suñu borom dogal ko bañ àggale ko ak ni ñu ko bëggee ci barke sëriñ Mountakha Cheikh Modou Mountakha nag yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ndax mooy njëriñ ci ñun nag ndax ku ci ne moom maanaam da nga koy saboo rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci keppaaram ba mu yor leen ci ay tutànk ba ñu nekkee mag mu def ci ñoom fu ñu gis nit ñi nawloo leen bëgg leen lépp ngi sëñ Mountakha la kon yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér Cheikh Abdou Lahad kon ñu ngi lay ziar baax a baax a baax. waaw xanaa ni nga ko waxee rek di sant njëwriñ yëpp di sant ñi nga xam ne teew nañu fii tey ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene teew ndax kenn ku nekk cali yi am nga yéene teew fi tey xëy na yëfi jamono moo demee ne ñenn ñi nekk waaye nag ñun ñi fi teew ñëpp ñu ngi am yéene di fasaale mboolem ko fi teewut liñ ciy am yàlla nañ ko bokk ak ñëpp muy ñu nekk fii ci Sénégal ak ñu nekk bitim Sénégal ni nga ko waxee ne ahlu tarbiya dafa yaatu ci ñëpp bu kenn gis ahlu tarbiya jàpp ne ab dong boo xam dafa tarbiya kese la waaye ab taalibe Serigne Touba ab jullit ak foo mën a bokk am nga ci place ndax suñu liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moo gën a moo njëkk ci ñun mooy liggéey alxuraanu karim toolu Cheikh Mamadou Mountakha kon ñu ngi ci woo ñëpp képp koo xam ne am nga ci yéene bokk ñu ngi la ci ubbil suñu buntu wan na la lépp lees ci def ak lees ci wax liggéey alxuraan moo ci njëkk yii nag ay ndigal yu ñuy dab la ak loo xam ne daa bokk ab taalibe ci ab kër sëriñam kon ñu ngi sant ñëpp di leen sant yéen waa Jàngat TV di leen ñaanal tawfeex ni ko suñu Mountakha di ñaane yal na ñu gàttal bopp suñu tubaab gàttal ñu boppam waaleykum salaam wa rahmatullah sant soxna yi bu baax wax yàlla tarkal la lépp lu ci am ñu ngi fi suba ba nëga ni tey feeñul seen i kanam ak sonn donte cër yi dana sonn waaye di ci xel yi di ci xol yi kon nag yàlla na suñu bon fay leen seen boppam bu baax la ngeen yéene seen i kër yàlla na suñu borom defal góor ñi it yàlla na suñu borom defal leen tawfeex te yokk seen i kër bu baax a baax nag te yokk kër yi góor ñi bu baax a baax nag waaleykum salaam wa rahmatullah